Ngunjon Asiba Odiane meke ngel ne Iba Mar ñun de Joal te naro ki daan nen ndeysaan Asiba Odiane meke ngel ne Sangomar waaw jël ko dara Modou moo ko indi Modou ko gunge si ndeysaan bu ndaw Asiba Odiane ngel ne Iba Mar waxeen gën a sel bu ndaw waaw ndeysaan sel bu ndaw xaan déba dem ka ndeysaan lamb ji te dina jaxasoo di nga gis mbërum ndaw nga du bu ñuy bind poids lourd ndax poids la ñuy jël balance la ñuy jël ñu catégorie waaw Maxlaay bu Joal Asiba Odiane Maxlaay bu Joal Asiba Odiane waaw Maxlaay na Asiba Odiane Maxlaay bu Joal na Asiba Odiane ada fi Diofior ndeysaan kam jeg doole dina Asiba Odiane meke ngel ne Iba Mar hey ada fi ndeysaan waaw supporter yaa ngi tam ndeysaan sooy am lu koy nangal Sané na Asiba Odiane hey le roi Sané Asiba Odiane meke ngel ne Iba Mar hey Goya Mbuka waaw amateur ke tema amateur yi amel amateur yi kontaan nañ waaw amateur yi bëgg nañ ndeysaan lamb jaa ngi jax deme ma gaay le roi ba tey mu ngi jiite waa dee bi waaw lamb jaa ngi jaxasoo Dudu mu nga ca débat deb ya Dudu xay tektal ka te njuma laaj na a tokki njom fi bagasum ndeysaan a cajaxa daktina si buro meke ngel ne Iba Mar na sika wa ngok a jega sac na andona mais bo fadi sac neke sac ne débat deb ga ref waaw koko le roi Sané xa refi de Diofior ndeysaan xale fi de Diofior wo fani ka xen débat dem ke ndeysaan ref tektal ke cey njom fi affaire xawisa o jamola nu ga na o jem ane jema na gefa njal ndeysaan Boy Maron Khadiba hey Boy Maron nena ko tiras nena mo Boy Maron nena ana ponkal ya laaj na ana ponkal ya waaw ay Boy Maron Boy Maron mu nana ponkal waaw TV lu ñuy sax Boy Maron yëngal na lamb ja laaj na poids lourd ya nee na ana ponkal yi Walay ndeysaan votre place ale do na
ndeysaan xale bu ndaw moo ko gunge xale bu ndaw xale yi mut dafa yaa ngi noonu Jey Boy Montagne ndeysaan doomu Lebu ko nga doomu Lebu baa ngi noonu ndeysaan yaramam a tàng Jey yi poids lourd ndeysaan xale bu ne Mbour baa ngi noonu dafa Mbour baa ngi noonu ndeysaan asiko jan nekk ngel ne xaye ndeysaan dem naa xa caxa bay Jangan Paul. Waaw ndeysaan Paul yaramam moo tàng mu ca débat début ke entrée exceptionnel ndeysaan waaw jëlee Paul Montagne hop pardon Yaramam mafia ba ñëw xale bu ndaw mafia baa ngi noonu mafia Mbour tefes ba waaw bulo bla mu ñanti nasiba me ko jan ngel ne Iba Mar ndeysaan ñom nekk indi may xanafal xana xumu 5 millions ken doone 5 millions ken doone 3 catégories raw gadu laissé poids lourd waaw bulo bla leer ma sawal bu baaxu Timiti wala tàng jago Timiti wala tàng ana Souleymane aja yegul bok sa yaram la tàng waaw borom tengado yi ne nga borom tengado yaa ngi noonu bandi aso yi jël ma bandi aso yi waaw Dande Mayo naro ki danen Dande Mayo naro ki danen Dande Mayo drapeau Sénégal ro fi ngel ne do koy Dande Mayo ndeysaan Cheikh Ndiaye waaw Fara Ndiana dina si baaw jan Fara bu Ndiana dina si baaw jan bu Ndiana waaw Fara bu Ndiana dina si baaw jan ba won na si gaaw fi dara tu ko koy Fara bu Ndiana mu ngi sotteeku galaaji ya mo ca cey bi lamb ndeysaan dégol la ñu may jël d'accord diggante doon yoon bu Fara ngoog Fara bu Ndiana mu ngi noonu Ndiago Fara naro gi danen Emile François naro gi danen Emile François Emile François amateur yi yuuxu nañ amateur namoon nañ ko Emile François te Nasiba Odiane meke ngel ne Iba Mar Fara ngoog ndeysaan dugg si na waaw Fara Nasiba Odiane Emile François Nasiba Odiane meke ndeysaan xam nga waa débat jam na caméra yi wër ko
débat de bien. Débat de paix, descend. La liste est le revoilà. Ah waouh. Il est redescendu sur le terrain. Wadiata sur le terrain. Comme Elmi soit franc. Serigne Ndiaye di nas bi gaaw jan awa barangok bokoy boyam bi badam boy bawol di nas gaaw jan mek ngel Iba Mar boy bawol asibo jan awaw boy bawol asibo jan mek ngel Iba Mar awaw ndeysaan aru xale fi ngay na ndeysaan yoon na fi ngay ga tekta ci jom e am di commentaire ge awaw dugg si na gaay ne nañ teg supporter kenn yënguwul amateur kenn yënguwul ana fansi Serigne Ndiaye tey Serigne Ndiaye Gomis mu ngi fi yaakaar naa si dooran mi ñoom ñaar ñoo dajeegul mais Serigne Ndiaye képp kuy lourd instant bii daan na lool dafa dernier moom moo fi jël 5 millions bi tegoon semaine passée moom moo ko jël mais sax nag yi ñu tegoon de Joal moom moo ko jël mais le voilà est-ce que day confirmer wala gars yi dañ koy daan mais jàpp leen Serigne Ndiaye ba tey diggante saison 2021 2022 kenn daanagu ko si dina leer tey soit nee na da koy ñettal tey nee na mooy doon 3e fois bi yëkkati na ñetti balam ci kaw xaw ma carte ndeysaan kii gën ñu ko def waaw ndigal ndeysaan tigi walay ko jeey kii du ko jeey xale yo xaye mais Franc Gomis xaye men ba xana yow xaye jago nga xam ben Moussa Diafa dara ta Moussa Diafa o bagu yober hey Moussa Diafa o bagu yober ndeysaan Moussa Diafa waaw hey Coriace ndeysaan amee yaram mooma tàng mu ngi war géew ba nee na ko gars yi xool